asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu commission culturelle fédération bu Serekunda ñu ngi leen di nuyu ci di leen ziar baax di jaajëfal mbokk yëpp nga xam si ne maanaam jot nañoo taxawalil seen i yitte daal di ñettamal liggéeyu Serigne Touba bi nga xam si ne diwi bi ci xew-xew bi amee kenn ku ne yaa ngi ciy génne sa xam-xam sa xalaat sa taxawaay bu rafet te loolu tamit mooy li nga doon xam si ni mooy yéen a ngi def ak wallu ci woote gi ñu wootee liggéey Serigne Touba ñu ngi leen ci sant baax di leen ci gërëm te yàlla nañ ci góobee ngërëma Seexul Xadim kaan lox bi karam jaaxeel Xadim mu mel ne coow li amoon ni ndek kawe na lool yegg na ci gox yu baree bari waaye fii ci Gambia njiitu Islam Council ñoom jot nañ ci xabaar yi ba woote woo ab délégation boo xam si dañoo soxla maanaam tarixatu muride gi leen fi nekk si Serigne Touba mu ñëw fii ngir ñëw def dialogue waxtaan ci biir loolu Serigne Pape Demba Diop daat ñuy woo ñun ñi nga xam dañoo bokk ci commission culturelle ak Serigne Baye Mouride Diop mi nga xam si ni yàlla daa dogal mu féete Touba loolu mooy ngantam mu daal di woo Serigne Saïd Dioum mi nga xam si ni mooy def xutba leeral bayaan fële ca jumaay Bakaw Serigne Saïd Dioum ak ñun ñi ñu daal di ànd wuy ju ko fële ci këram gi ci Kanifing boore fukki waxtu ak benn ban fa demee ñu xaar ko moom it mu ñëw fekk dafa génnoon ban fa demee ñu daal di waaj daal di jàll ca barab bi nga xam ne mooy office wala makaan markasu office Islam Council seen barab bu mag ba ñu la fay dem ban demee fekk leen fa ñu daal di dalal ñu ñoom it ci salle bu yaatu nekk ca kaw ci biir salon bi seetlu nañ ci nit ñi bariwaay gi xam naa ne boo ko doon takk daal dana mat fukki nit ak benn wala ak fukki nit ak ñett dana ko war a topp ci seeni xayma waxtu loolu ñun ñu ànd ak ñoom ñu daal di déglu seen njiit mu daal di yëkkati kàddu daal di ubbee daal di masowu daal di jéggalul seen benn taalibi boo xam ne ndongo boo xam si ni ci biir li ñu leen nekk doon def ay leeral ci xutba jumaa yi daal di leeral déglu nañ vidéo bi leer nañ seetaan nañ ko waaye dañoo gis ne ak njuumte moo ci nekk te njuumte googu nangu nañ ko ñu ngi koy tuub di ko jéggulu di ko baalu àq mbooleem ki nga xam si ne moo fi nekkal Serigne Touba daane duñ yem ci suñu kàddu gi sax waaye dana leen jox digtal moom mi nga xam si ni mooy ndeyi mbili gi di defoon waxtaan bi muy Abdou Karim ñu fekk ko ca barab ba ca jotaay ba moom teewoon na nguur gi nag yebal nañ fa ñaari éléments yoo xam si ni ay dañoo siiwlu ñoom it ay autorité yu mag la ñu teew ci jotaay ba ñoom it ngir rek def témoignage après bu nee ñu yóbbul nguur gi seen lañ fa jëlee ñun nag ci seen jëm boobu ñu ànd ak benn looye boo xam si ni avocat la doon doomu réew mi muy soose juddoo ci réew mi doon taalibe Serigne Touba du murit pire ndeysaan moom yëfi naqari ko trop ba mu bindoon ci benn texte sax moom jëbal ko ña aju ca liggéey boobu ngir ñu def seen liggéey ndax moom mbir mi nee na crime la kii lim def dafa garaaw dañ ko waroon yóbbu koot atte ko moom it am na ci taxawaay bu am solo waaw lay wax jotaay fi mu tàmbalee nag mooy ñoom biñ seen njiit jëlee kàddu gi jégalu daal di yëmunu ci moom waaye dana jël kàddu mu jégalu boppam daal di jox parole bi Abdou Karim mi nga xam ne moo defoon waxtaan mu daal di nuyoo moom it daal di maa ngi jégalu di baalu àq lii njuumte la musuma dal ndax maa ngi koy doog a def waaye maa ngi baalu àq mboolem ko xam si ni mbir mi naqari na la di ko tuub di ko jégalu wàccee kàddu gi moom it daal di jox Serigne Pape Demba Diop daal di wax moom it ni nga xam ne noonu la tarixal muridiya mel ni Serigne Touba liggéey ci kaw suuf yaa ngi dégg lim defal Sénégal yaa ngi dégg daal di wax ne maanaam moom it biñ ko folee maanaam jox ko jëwriñ liggéey bi ci loxoom moom it war naa diirim nangam at booba léegi mi ngi ko yor te itam nekkul ne tey rek lañ mas a jotaay yéen waa Islam Council ndax mosoon na maa fi jotaay yéen ay jamono wóolu ngeen mu foon ñu doon waxtaan ci mbirum lu aju ci liggéey Serigne Touba bi naka noonu tamit Yaya Jammeh mosoon na am ak ñum liggéey bu am solo boo xam si ni jaaxle gi mu jaaxle ci toolam boobu sëñ
Alaaji Baara moo ci joxoon ndigal ba murid taxaw taxawaay bu rafet daane nag léegi dégg nañ seen wax dégg nañ na xam na njuumte la waaye nag loolu rek du doy ndax ñun rek newuñ ci àdduna bi benn place bu ndaw la lu ngeen wax nii rek mu daal di jeex waaye nag dañuy sàkku ci moom maanaam mu jéggalu ko xam si nii vidéo la koy def waaw audio sax la suñ Pape Demba joxoon man ma teg sama carte daana ko vidéo la war a doon ndax man vidéo la ko defee ba mu tas ci àdduna bi kon nag vidéo la war a delluwaat démentir mboolem li mu defoon mu doog a mën a dañ léegi loolu la leen proposé daana leen jégalu ko nag du tax mu dañ faaw rek maanaam mu def vidéo dajje mboolem loo xam se ni waxoon na ko du dëgg waaw parce que dafa tooñ te dafa laal xolu murid yi te dafa yëkkati fitna joo xam se ni kenn xamul fan la war a yem léegi nag ñoom seen jëm bopp nag suñ Pape Demba leeral lu bare bari après ñu jël cadre gi jox ma ko éducation culturelle bi ma jëlee ma laa del nuyoo seen jotaay bu màgg bi ak ne dal gin am ak nangu gin nangu njuumte gi ba pare wëlbati ko di ko jéggul daal di yombul wax ne maanaam waa ji nag moom boo gisee l'islam bañoon problème yu mel nii lépp mooy dafa waxe ci mer ak xëtër ak sentiment l'islam du noonu l'islam dafa wax ne inna diine na mabni ala naqni la ala munasabati ala aqli diine kenn du ko jëlee ci am xel waaye da ngay jël ci tuxal da nga naan yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu neen Sëñ Tuubaa nag maanaam mënut a wax benn yoon fu mu ko l'islam jëmee ci genn wet kon moom daf koo sosal ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa wootee màggal dafa woote màggal jëmmam moom Sëñ Tuubaa mosut woon ñu màggal jëmmam mosut woote bi ñu màggal leneen kon loolu njuumte la naka noonu tamit wax na ci biir waxam ne maanaam wootee di sant yàlla loolu di diine kon am njàngam daal surut ndax boo demee ci ahadis yi saxi boo demee ci saxi muslim ci safa alfay nit ni waaye wa sapon da nga fekk xadis bu wér ne la maanaam lii ci lu sax la ci sunna ndax Muawiya dafa mës a génn dajeeg ak kuréel ci saaba ñuy nekk ci jàkka ji di sant yàlla mu ne leen lan mooy seen jotaay ñun ko dañ fay daje di sant yàlla mu ne leen laaju ma ne ko ngir di leen tuumaal de waaye damaa xam ne yunt bi mosoon naa dajeeg ay saaba yoo xam ne dañoo toogoon ci benn barab di dajalu di sant yàlla mu ne leen lan mooy seen sabablu seen jotaay ñu ne ko ne dañ fay daje ngir di sant yàlla ak di sant yonent yàlla mi nu yàlla yonent yàlla Muhammad mi nu yàlla baax ci suñu biir kon sant yàlla lu sax la ci sunna Sëñ Tuubaa nag sañ nañ koo santale yàlla ci woote gi muy sant yàlla ci kaw suuf ma ne ko nag lii yàlla daf ko tere dafa tooñ te moom dafa tooñ ci biir xutba bi ñaare tamit bëgg a dem ñaan boromam te sunna dafa wax ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit taxaw ne di ñaan boromam fekk moom mu nga pën taqrib lam sol dafa araam lañ ko woddee sa dafa araam jaraay bam toog sa dafa araam ma ngay wax naan yaa rabbi nee na yàlla sama nga naan kii naka la ñuy nangoo ak ñaanam ndax dafa tooñ kon tooñ bàkkaar la moom dafa tooñ nitu yàlla daf koo sosal waxal ko lu wër ba pare wëlbati ko jàkkaarloo borom bi te borom bi kim sosal moom xaritam la Sëñ Tuubaa xaritu yàlla la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man aada lii waliyan faqad aasantu bi harb képp ko xam si ne noonu nga sama waliyu tooñ ko man yàlla pare naa pour déclarer guerre kon moom yëgu na lim def lépp ay njuumte la te bokk na ci sarti imam juróomi sart yi ñu wax benn bi daf ko salfaañi mooy adaalatu ilmiya mooy maanu ci wàllu xam-xam defu ko ndax moom fi ne nii dafa attaqué pas-pasu jàmbur soosal leen waxal leen lu loolu fen la loolu jëw la lu bari ba da ca aju kon kii dafa tooñ lim def di tegu ko ci xam-xam ñëwuñu nag ngir tànc leen ngi ne da ngeen di jégul ni mu woyof mel leen maanaam dañoo xamul li ñuy def déedéet dafa tooñ yàlla faaw mu jéglu yàlla boromam dafa tooñ na ko faaw mu jéggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax sosal na ko faaw ti mu jég tarixatu muride faaw mu jéggal président de la république nga xam se ni moo nekk fii ci Gambia ndax kóllëre gi ñu am ak Sénégal ak Gambie jàmm rek lañ fa gis ba bañ na ko fa autorité bi moom yebal na sax ñoo xam ne ñoo ko teewal fële ci Touba muy diggante boo xam ne macha allah yëmatu ci audio bi fi ne nii moom dafa tooñ ñu bare bare laal na pas-pas yu tarixa tijaan yëpp laal na tamit maanaam tarixa yi laal na leen waaye tamit laal na tamit ñi nga xam bokk lu ñoom diine te loolu ñàkk maanu moo ko teg mooy chrétien yi te ñoom yàlla atte ne ba noppi lakum diin wala diin kon da caa war a maandu ndax indi loo xam si buñ ko toppante yi dana indi ñukk ci wàllu xolin kon daal nañ xam ne moom njuum na te itam li Pape Demba Diop sàkku loolu lañ ko war a def maanaam mu jéggalu goo xam ne da koy def ci vidéo am ñëpp gis ko léegi nag loolu ba fi jógee nag léegi nag avocat bi nga xam ne murid la moom dafa tàng lool xam na ne maanaam fi ne nii faaw rek mu def loolu wala boog ñu yóbbu ko ci code ñu atte ko dana préparé naat ndax bind naa samay texte envoyé naa ko mu ko war a envoyé kon daal ci tënk daal nañ xam ne mbir mi ngi ci loxoy yoon ñi ngi koy may leen la ñetti fan ngir ñu taxaw def loolu kon daal nañ ànd ak suñu xel ak suñu Pape Demba Diop nee na ngeen ànd ak ku dal
ànd ko dégg ndigal te xam ne mbir mi ngi ci loxo yoon ñu ngi ko toppatoo incha allah rabbi ñoom dañoo juumoon rëccu nañ waaye nag rëccu ko dañ ko bëgg a def publiquement ci audio officiel ñu ngi ko defoon ci wàllu réseaux sociaux ñu jàll waat ko noonu kon loolu mooy li nga xam seen suñ Pape Demba Ndiaye mi ngi leen déglu ngeen déglu ak dal ak te xam na rek incha allah lépp ngi ci loxo loolu la ñuy joxoon ndigal ñu daal leen ko yéege wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala baraka jërë ngeen jëf. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur